Serigne Saliou Mbacké tey nag Serigne Saliou Mbacké la leen indil parce que ñëpp xam nañ le 28 décembre bii nii bu jotee ñëpp suñu xel Serigne Saliou Mbacké lay dem. borom jàppandal borom jurul borom jën nag la gën borom xel comme jaar kii nag mooy maami xale yi moom nag mi ngi gën a ci àdduna 22 septembre 1915 mi ngi wuji suñu borom 28 décembre 2007 boobu ba tey nag kenn mënu koo fàtte moom mii di personnel religieux fii nii si diwaanu Sénégal nekk doom ci Ahmadou Bamba Mbacké ak kii di Soxna Faati Jaxate moom Serigne Saliou Mbacké nag xale yee ko gënoon a bëgg waaye mu wëlbati bëggaat lii nga xam ne nag mooy xale yi daaru yu bëri yi ngeen di gis fii nii moo ko installé biir Sénégal tax na tey ji ñu bëri soppeeku li dëngoon lépp jubbanti na ko ba tax na sax xale yu bëri duppee ko seen bopp boo xoolee si réseaux sociaux yi sax da ngay gis ay soxna Faati bu sëñ Saliou Mbacké soxna Ayda bu sëñ Saliou Mbacké ay Modou bu sëñ Saliou Mbacké loolu yëpp nag moom moo ko liggéey mu nekk ko nitu yàlla dëgg ndax boo ko xoolee jàkk rek da nga koy daal di bëgg xale yu ko mujjee dëgg sax dañ koo bëgg si ay nataalam ndax lan yàlla moo ko defal loolu moom suñu borom ay atam nag mi ngi toll ci 92 ans ku wax sëñ Saliou Mbacké wax ak mbay ndax mbay la ko ñëpp xamee woon boo xoolee Xelkom Jaaga bokk na ci tool yi nga xam ne nii moo gën a rëy fii nii ci diwaanu Afrique su ma neexee na Afrique ndax bu jotee ñëpp cay daal di dem ay daara ay lii nga xam ne aussi mooy jubbanti ay xale fonkoon lool alxuraanul karim bañ nekk sax sëñ Saliou Mbacké foog daa gis day valoriser lii nga xam mooy alxuraanul karim di ko jàngale texte ba pare nag di ko jàngal nit ñi boo xooleen sax loolu boo taxoon ñu bëri gën koo fonk dafa fonkoon alxuraanul karim ba da ko doon jël sax di ko teg ci kaw lalam bii mu daa tëdd moom sëñ Saliou Mbacké nag ñëpp xamoon que ni carrément que ni dafa wàcce woon boppam maanaam moom àdduna jarlu ko woon yenn dafa tëdd woon lu bëri suñu borom rek moom moo ko ñoroon boo xoolee lépp li mu daa dugg rek suñu borom rek moom moo ko ñoroon ak topp lii nga xam ne nag mooy waa kër Serigne Touba rawatina nag fonkoon lool ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon sëñ Saliou Mbacké daawul sous-estimé kenn maanaam ku dikk rek da lay téye ak téye bi nga xam ne moom na la war a téye maanaam moom dafa njëkkoon a am lii nga xam mooy respect ak yar bu mag a mag ci kawam loolu tax na ñu bëri sax gën koo sopp da ngay gi xool sax ay tiijaan ak ay ñaseen wala ak laayeen yi nga xam ne nii dañuy wax ñoom dañoo sopp bu baax a baax ki nga xam mooy Serigne Saliou Mbacké borom jàppandal borom jurul borom Xelkom Jaaga maami gone yi tey nag sëñ Saliou Mbacké la indiloon ndax nag 28 décembre fu mu jotee xel yëpp ci moom lay dem xam naa li ma wax ci moom doyul waaye nag tey si suñ ko def rek pour fàttali baax a baax kii nga xam ne nii ñu ñëpp ñoo ko sopp ñu ñëpp ñoo ko bëgg Serigne Saliou Mbacké yàlla nu yàlla taas si ay barkeem la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro bi Allah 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 la ilaha illallah la